سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده سبحانه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله خير الخلائق والبشر أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونزع الأمة وأنار السبيل. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ndokkeel mbooleem jullit yëpp ci bis bu tëdd bi ñu génn mooy Iidul Adha ñu gën koo xam ne ci bisu Tabaski di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. ginnaaw loolu it ñuy nuru mbooleem kilifa yi diine yi nekk ci dëkk bi yëpp ak ci biir réew mi di fas yéene ñëw ak waa Daaru Alimul Xabiir TV ni nga xamante ne bii noonu lañ ko sàkkoon ci ñun ñu indi benn nusxa ci xeeti laabira yi nga xamante bi moom lañ tàmbali fas yéene ko wéye insha allahu taala. tey nag suñu nusxa muy laabira yi nga xamante ne bii moom lañ bëgg indi ñu ngi ko jëmale ci al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar muy digle lu baax ak tere lu bon. bu ñu demee ci alquranul karim ña ngi ko fekk suñu borom di wax naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maxrufi wa tanhawna anil munkar wa tuminuna billah. borom wax na ne yéen xeetu yonent bi yéen a gën ci xeet yëpp mboolem xeetu fi mas jaar yéen di fi ma jaar ak xeeram tasel nee na xeet yi mooy wi ci gën. lu ko waral ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna maanaam da ngeen dig lu baax di tere lu bon moo ko waral. kon loolu aw bàkk la woo xamante ne bii dafa mel ne suñu borom mbàkke na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon nag war nañoo fexe ba loolu di continuer bu baax a baax ñi war a digle di digle ñi war a tere di tere su ko defee du ñàkk la ngay santaane am ci ñoo xamante ne bii ñor na leen ba la nga leen wax dañ ko dégg insha allahu taala. te déglu lu baax ak tere lu bon mboolem yonent yi mos a dikk rek loolu la fi indi di wax li nga xam ne moom la suñu borom santaane ñu di ko def ak safaan ba ñu di ko moytu. kon loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne al xulamaa warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoo fi doon yonent yi. kon nag dafa mel ne borom xam-xam yi am nañ aw sas bu rëy te loolu nag ñëpp la wax muy góor ak jigéen digle lu baax war nañ képp koo xamante bi gis nañ lii lu baax rek war koo digal lu baax képp koo xamante bi xam nga lii li muy def lu noonu waroon koo tere. kon moo tax suñu borom wax ne wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar. maanaam ñi gëm ñi góor ñi ak ñi gëm jigéen ñi kenn ku nekk ci ñoom rek ay kilifa la ci ñi des koo gis ne am na koy def. kon la war mooy ñu digal lu baax di tere lu bon. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawna 'anil munkari aw la yastanna Allahu ta'ala sirarakum ala khiyarikum fa yad'u khiyarakum fala yastajabu lahum. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yéen da ngeen di digle lu baax di tere lu bon wala lu ko may suñu borom dana xiirtal ñi yées ci yéen maanaam ñi gën dëng ci seen jamono lay fa xiirtal ko ñu mel ni ñoo not ñi gën a baax. te nee na suñ ci àggee ña gën a baax ci suñ jamono ñañ gën a yaakaar ne dem nañu def ñaan suñ demee buñ ñaanee suñu borom nangu seen ñaan. kon loolu dafa mel ne
te ni mu ko waxee fii yéen di sax ni mu ko waxee fii mooy li ñuy wax naan la muxtaar ki daf ko feddle la tamuran na maanaam force da ngeen koy def wala su boobaa rek suñ ko defu rek suñu borom dana indi safaan te waxoon alxuraan wax ne wa ma asabakum min musibatin fi ma kasabat aydihim lépp loo xamante ni dikk na fi ci musiba rek loolu suñu ñoo ko fàgg waaye suñu borom moom lu baax rek mooy li nga xam ne mooy li fi wàcc kon ñu xam ne nit ñi gën a waral rek mooy gën a tënkuwaat ci lislaam gën a xoolaat fi nga xam ne fi lañ teg suñu tànk tam dëppoog siraatal mustaqim jëri nañ ci alhamdulilah ibnu Umar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne muru bil ma'ruf wa nahu anil munkar qabla an tad'uhum fala yastajabu lakum wa qabla an tastaghfiru fala yughfar lakum ila inna al amra bil ma'ruf an nahyi anil munkar la yadfa'u rizqan wala yaqrabu ajran ila anna al ahbar min al yahudi wa rahbani min an nasara lama taraku al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar lahanahum allahu ala lisani anbiyaihim summa ummu bil bala'i wax na ne yéen di wax na ne day leen digal lu baax di tere lu bon njëkk nag ngeen ne bu bëggee ñaante suñu borom du seenu ñaan waaye den digal lu baax tere bon ba nga xam ne balaa ngeen àgg ci foo xam ne bu ngeen jégguloo suñu borom leen digal daane nag digal lu baax ak tere lu bon maanaam digal lu baax ak tere lu bon du yokk aw wërsëg du maanaam du dàq aw wërsëg du jegeel ab dikk maanaam du tax mukk digg ba mu war a dégg war a faatu jege si waaw waaye nag ñu xamee ci ne fóore yi yahuudi ak nasaraan seen labbe yi bañ bàyyee digg lu baax ak tere lu bon rek leen suñu borom rëbb ci làmmiñu seen yenent alayhim salaam ba matal leen ci balaa kon nag fal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar waajibaani ala kulli muslimin xorrin mukallafin aalimin bi dalika ñu xamante kon digg lu baax ak tere lu bon ñoom ñaar dañoo nekk waajib nga xam ne war na bépp jullit koo xamante ne bii mu kalaf la ba noppi xam ko nag ndax boo demee ci jawharun nafis sëñ Tuubaa moom mi ngi fay wax ne ay an yakun aaliman bil munkari bi wax foofu bay digg lu baax ak tere lu bon waaye nag nee na la ci gën mooy kii digg lu baax ak tere lu bon nag ko xam an yakun aaliman bil munkari wala sa mufdiyan li sarrin akbari maanaam kii digg lu baax ak tere lu bon ndax xam ne lii lu ñu war a diggal xam ne it lii lu ñu war a tere la su ko defee ndax waxaat na ci ginnaaw ne wax lam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaasumun te amala fa man naha min ay shay'in xajara fa innahu bi xag si xat abara nga xam ne digal lu baax digal ak tere dañoo taxaw ñu naan nit ki boo ko digalee lu baax rek tere nga safaan waaye saa boo ko tere safaan digal ko lay des xam ne kon digle ak tere dañoo taxaw ñu naan daan nag saa boo diglee lenn rek lii rek tere nga safaan ba ca des kon ñoo xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne bii mooy kii tere ndax xam ne ba xam lii lu ñu war a tere wala déet waaw kii digle yi ndax xam ba xam lii loolu lislaam digle la wala déet mu digle loola waaye bokk na ci yooyu la muy tere mu doon lu fees li nga xam ne loo ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defe ci yii nekk ci biir dëkk bi ci biir Touba nga xam ne ay xeesal ak ay mees ak ay musique ak yenn yi nga xam ne dafa fees war nañ ko tere su ko defee nag nit ki nga xamante ne bii dafay laqatu def ko ki laqatu boobu wajaa aydan sartu kaw nil munkari bokk na ci sartu la nga xamante bii la ñuy tere la doon min zahirin min doon te si rajo maanaam lan loo xamante bi lu fës lay doon li nga xam daf koy def war ne man faale ma kenn maa tey kooku mooy yi nga xamante bi moom la ñu war a tere la muy def dig lu baax ak tere la woon foofu lay dugg su ko defee ñu xam ne jullit yëpp la war kenn ku nekk rek foo toll rek am na koo xam ne war nga koo diggal war nga koo tere lay biire ko xamal ko li nga xamante bi moom la yàlla wax moom la yent bi wax moom la gaa yu bàyyi yëpp digle ñu jaar foofu kon xam naa ne ngir bañ a guddal rek
ak gàttal ko dañ koy tënk rek insha allahu taala. su ko defee bokk na ci yooyu ni ma koy waxoon léegi kii tere kii digle tere bokk na ci ay sartam ci ni ñu koy waxoon doon koo xamante ni bu ko am kattan ak dajal kala wax naa fi wala si dana seen ak bay maanaam nit ki bu fekkente ne dafa doon def lu bon di la ko nëbb nga wax ko sax far mu far war na la man falewu ma la ba def lu gën a pire loolu. masalan nit ki xam dafa saaga ak xale nga ne ko boo liggéey boobu saagaati mu far dóor ko sax sa kam ni la xamal ne man falewu ma la ba dee loolu kon loolu la nga ko doon tere ak li mu dafa gën a li mu def sa kanam moo gën a garaaw sax la nga koy tere yow wala sax mu fi leen li saral ak bay kon dañuy gis ne am na ci tere yoo xamante ne bii état moo ko man waaw comme nii suñu taxaa def nga xam ne li muy def moo indi état rek li ñu santaane mooy lii ku ko def fallaahi alhamdu ñu ànd ak jàmm ku ko deful nag nguur gi teg la ci yoon rek kon an yakuna xaadiran sol amri xale isaarat bi an yakuna xaadiran sol amri xale isaarat bi xëy na ko maanaam kii tere kii ndéega tere kii tere rek digle doon ko xamante ni ku am kattanu dindi la ñuy tere lay doon waaye bu doon ko xam ne dafay wax noonu ba noppi te la muy wax sax moom xëy na kàddoom faale wuñ ko di nga di ko tere benn mu def ñaar kon kooku tere warul la lu gudd nag la lu yaatoo yaatu la moom digle ak tere waaye xam naa ne kon dañ koy yemale fii rek insha allahu taala xëy na du ñàkk benn yoon day ñëwaat ci buntu boobu ñu àggale ko wala ñeneen ñi topp si ñun rek bu neexee yàlla ñu jéem a dugg foofu insha allahu taala wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh